sëriñ bi bëgg naa ñu wax ci combat bi nga xamante ni moom mooy dox ci diggante Franc ak Eumeu Sène. bu ko gisee nii. àggee si Eumeu Sène mu daan ko. gis naa Sa Thiès mu daanaat kii sar ko. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi mbokk biir réew mi ak mbokk bitim réew ñu ne leen baax di leen ziare ñuy saxoo di ànd ak la chaîne leader Actu People comme niñ koy faral di leen ko defalee di leen seetal borom xam-xam yi di leen jël ñi nga xam ne dimbale jaamu yàlla yi rek ñoo leen tax a jóg tey ñu ñëwaat seet si jëmm ji bu ngeen jàkkaarloo ak moom xam ne suñu écran yi miin ngeen ko di ko gis ci suñu écran yi muy Serigne Ablaye borom xaas borom def gis Serigne Ablaye borom xaas borom def gis tey ñu war a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy yëngu-yëngu jamono ji Serigne Ablaye ñu war a waxtaan ak moom ci wàllum seet wàllum musluwaay wàllum bayre wàllum feebaru fibrom sonal na nit ñi sëriñ bi war a waxtaan ci nerf sciatique feebar boo xamante ne bii ñu bëree bëri dañuy jóge koo fii ba États-Unis ñi dem France di ko faj ci sëriñ Ablaye ne mën na koo faj war a waxtaan ak moom ci actualité réew mi wàllum li nga xamante ni mooy dik gis nga nit ñaa ngi fay jaamante boobaak léegi ngay dem Mansour Faye interdit nañ ko ne ko dootoo génn réew mi xaaral bañ lijjanti suñu Covid bi Eumeu Sène Franc war nañoo jàkkaarloo Zarko ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès war nañoo jàkkaarloo ñu war a waxtaan ak sëriñ Ablaye bala ñoo guddal rek ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk réew mi ak mbokk bitim réew yi lay seetaan auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barke borom Touba ñoo ngi leen di siyaare bu baax yéen waa àdduna bi di nuyu waa Sénégal nuyu ñëpp nuyu mbokk jullit yi nuyu ñëpp di nuyu waa Actu People yëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen nuyu di kontaan ci seen ñëwaat bi ngeen ñëwaat macha allah jërëjëf sëriñ Ablaye fu ñu koy tijjee mooy wàllum seet sëriñ Abdallah ban façon seet lay seetee. waaw waa Actu People ñoo ngi leen di siyaare bu baax alhamdulilah waa seet de moom mooy buntu liggéey. boo gis mooy ñaanu lasaraar. ak yeneen yëpp. seet bi mooy buntu bi. ndax boo seetut li nga war a seet. doo xam li war a dal ki ak kii. dëgg la moo waral sëriñ yu bëri trompé yi nga xam ne duñ mën a nuyoo seet dañuy ñëw rek ñu jox la ay garab nga faju wala nga def leneen. loolu yëpp boo gisee nit jox dara nit dem faju ko rek dakaa seetutoon ndax bee bu ko seetee ba xam lan moo ko dal rek. day mën a jublu li nga xam ne moo koy faj moom mu def ko. waaw seet moom macha allah dañ ci yore seet yu bëri moom macha allah. kon nit daal bala nga koo faj faaw nga seetal ko ba xam jàngoroom lan la. waaw loolu mooy yoon docteur boo fa demee balaa mu laa liggéeyal da lay teg ay machine xool la. waaw bu la xoolee ba pare xool tàngaay bi xool sa yaram yi nuy tàngee xool yëpp xool laaj la après wax waaye ñu nit moom bu ñuy seet duñ la laaj dañ lay wax rek. xool li nga xam ne moom ngay dund ak li nga passé ak liy ñëw. waaw loolu lañ lay seetal wax la ko. seet moom fu ñu fekk ak lu ñuy seete boo fekkee kër gi mën nañoo def ramli si suuf seet ramli bi fukki kër la ak juróom ramli yenn saa it nag danaan seeti suñ téléphone waaye téléphone adat lay nekk adat boo adadee ba pare nga dugal tur yi da ngay xam waaye xam-xam la nag waaw xam-xam la de la ilaha illallah masha Allah seetu téléphone moom yaakaar naa sëriñ Ablaye rek laa dégg mu koy wax moom kenn dong laa dégg mu naan seetu téléphone waaw dem naa ci sëriñ sëpp toog waaye seetu téléphone fii dong laa koy déggee si jëmm ji bu ma jàkkaarloo ak moom jërëjëf sëriñ Abdallah bu ñu jógee ko ci wàllum seet wala dafa am loo ci bëgg a yokku boo ko déggaat feneen rek xamal ne dañoo pirate rek dañ ko pirate téléphone moom waaw sëñ Ablaye moom moo ko njëkkee yàlla leer na nañi sëñ Abdallah réew mi yëngu na gaañaa ngay woote fële ca dig waa dig ñu ngay convoqué nit ñi mbër yaa ngay dem gis nañ bërki de moo njaay Gris Bordeaux dem wuyu ji nit ñi ciy tudd le roi des arènes nga dégg ñoom Mansour Faye ak ñëpp ñoo xamante ne bii waa dig ñu ngi leen woo ñu jëloon xaalisu Covid bi nga xam ne passé na sëñ Abdallah lan la gis ci loolu waa li ma gis mooy li ñëpp bokk kenn nit du ko lekk li ñëpp bokk kenn nit du ko lekk wallaay dëgg la surtout ma Covid bi niñ ko defee woon noonu man resté xaw ma à la loi xaw ma chez vous xaw ma nan kuwee loolu lu ñu sonale woon ci biir kër gi ñu tëdd amatuñu de heure bi fekk na nga tëri wallaay dëgg la yow coono boo xam ne lekk liggéeyatoo defatoo nen loolu yëpp nit ñuy dajale kenn ku ne tiit kenn ku ne wut loo xam ne pour ñu faju dëkk bi am jàmm suñu xalifa général di joxe yeneen nit ñi joxe yëpp dajale ba pare yow nga ñu jox la ko alalu mbooloo nga ne ko foofu lekk loolu moom moo yéen wut maana li may wax daal mooy ku ci lekk ku ne
na ko delloo rek. na ko delloo na ko delloo. ku ci lekk na ko delloo. na ko delloo jarut ñuy tëj nit ci sax jarut ñu leen si jàpp. waaye ku ci lekk lu ne. nañ la woo nga delloo. mais sëñ Abdoulaye est-ce que gis na si ñoo xamante ni bi ay ponkal yoo xam ne war nañ leen ciy tëj comme tey ñu ngi ciy tudd ñu bëree ñoo xam ne ci xaalisu Covid bi luubal nañ ko. non Covid bi moom par man li ma gisagum. gisagum kenn kuñ ciy tëj de man gisaguma loolu. gisagoo ndax déedéet man moom damay tëdd guddi ma gis. waaye man gisaguma kuñ ciy tëj xanaa kay. rapport de Cour des comptes bi daal laa gis loo xam ne après moom dina doy waar lool. ay ponkal yu bëri dinañ daanu dinañ leen tëj. rapport Cour des comptes. waaw moom yu ponkal yu bëri nii dinañ daanu. am na ñu daw génn réew mi sax te dinañ leen jëli ñu ñëwaat. waaw loolu moom man maa la ko wax. Serigne Abdallah Souaré waxati na de. ci kanam la ñëwagut te di ko gis de bu soobee yàlla. jërëjëf Serigne Abdallah bu ñu jógee foofu bëgg naa ñu wax ci wàllu musluwaay yi. comme ni ma la ko waxee réew mi lëj yi bëri na rayante gi bëri na. xëppante asib gi mel ni tulleeg male nit ñi di yàqante. Serigne Abdallah yor ay musluwaay yoo xam ne ku jëflante ak moom am kaaraange gu wér gu wóor. waaw loolu moom am na gis nga am na téere poos boo xam ne boo ko defee. fekkee la tudd ndax wuute. billaay ay bu muy ne. dañ koy wute doo ko fekke. la ilaha illallah. am na itam ndomb bu ñu lay defaral mu dekk yore ñetti gaaw. yàlla xam na ne bu la réew mi yëpp tiimoon. kenn du la dóoru ab loxo kenn du la dóoru yet. fi nga taxaw ngay taxaw te lu la neex ngay wax te kenn du la dóor. yàlla xam na ko dóor loxo du jóg dóor la. la ilaha illallah. yor naa boo xam ne boo ko defee ba pare ku la dóor dee. wallahi taala. la ilaha illallah. ku la dóor dee. man maa ko wax am na itam boo xam ne mën naa ko liggéey ba pare. joxoñ sax da koy bañ. billahi ku la joxoñ dee joxoñ laa la wax. la ilaha illallah. dooy gis bu njëkk ba. ay jur bu amoon. waaw ñu wër di dem di dox ay juru jàmbur boo leen joxoñee baaraam bi banku wala nga jaare fa faatu. la ilaha illallah. waaw maanaam joxoñ dee am na. joxoñ dee. yee bu baax. ci sëñ Abdallah. waaw mu ngi noonu sëriñ Abdallah borom xaas borom def gis la. numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi avisé képp koo xamante ne bii soxla nga ko yitteewoo ko comme ni ñu ko waxee seet gu wér gu wóor gu leer naññi ak gàllaaj goo xamante ne bii kaaraange gi la bu mat sëkk jokkool ak sëriñ Abdallah borom xaas borom def gis numéro téléphone baa ngi noonu 77 506 35 18 wala nga woo ko ci Tigo bi 76 878 85 13 numéro téléphone yooyu moom nga mën a jotee ki nga xam ne moom mooy sëriñ Abdallah borom xaas borom def gis sëriñ bi bëgg naa ñu wax ci combat bi nga xamante ni moom mooy dox ci diggante Franc ak Eumeu Sène Franc ak Eumeu Sène donte des na waaye combat bi gaa yaa ngi ci tëkkuwante de. waaw gaa yaa ngi ci tëkkuwante de waaye ni mu ko gisee nii. maanaam gisaguma xoolaguma ko wàllu kay daan ak kay kii. mais ni mu ko gisee nii. Franc nii moom moo jël yoon xam nga mbër mu ndaw mi jël yoon di dem. dëgg la pour mbër mu mag freiné ko da du yomb. waaw du yomb. boo ko xoolee ci buur yi fi njëkk. buur yu ndaw yi ñoom ñoo fi jële buur yu mag yi. waaw wallaay dëgg la. ñoo fi jële woon yëpp. moo tax it mbër mu jiitu ci kaw pour mbër mu ndaw ñëw nga téye ko day jafe de. day jafe du yomb. du yomb. waaw waaye fi ma ko mos gisee yëpp nag. mooy ci Eumeu Sène. ci Eumeu Sène. waaw digganteem ak Balla Gaye avant moo agsi bu njëkk ba. Balla Gaye fi mu jàppee nit ñi di daan. yàlla xam na ko newoon naa leen bu àggee si Eumeu Sène mu daan ko. wallaay. Lac de Guiers numéro 2. ba muy daan loolu am na ay seere sama benn mag. mu Modou Souare bu ma laa ko ne Lac de Guiers ma ne ko bu àggee si Eumeu Sène mu daan ko ndax ma ne ko Eumeu Sène ku koy daan da ngaa njëkk si moom. la ilaha illallah. da ngaa njëkk si moom mais bu fekkee da ngaa njëkk feneen ba mu liir sa combat yëpp ba pare. yàlla xam na pour nga daan ko day jafe. la ilaha illallah. mais jamono ji Eumeu Sène Franc ci wàllu mystique comme jamono ji combat bi des na nag waaye jamono ji fan la taxawee. non instant yi combat bi li muy jaral Franc. moom rek la koy jaral. maanaam du koy jaral mbër Eumeu Sène. wala bu ko jaralee it kër yu baax yi Franc am pour mu am ko day xaw a jafe. ndax Franc dafa jaxasoog àll bi. te ñooñu lam boo ko déggee séeréer la. wallaay dëgg la wala fekk baax séeréer moo xam lam. lam da ngay war a daanu sax mu toxal lamb ji. wallahi taalaahi li ma lay wax nii kay xam naa ko. da ngay war a daanu mu toxal lamb ji moo tax itam combat bi Eumeu Sène bu bëggee daan Franc dana dox ci mystique bu baax. bu dee wàllu bëre moom. xalaatuma foofu mais Franc mën na koo jekku wala am sëriñ ñoo xam ne. ci wàllu dañu nangu waa victoire bi. jox ko waaye bu dee nii moom. dañuy peese wante ne. ndax làmb ji nii Eumeu Sène jaral na ko. dëgg la moo ngi ciy dox. waaye est-ce que nam ca war a doxee ak nam combat yam ko doon jaral dina ko fa jarale. dina ko jaral ndax xam nga li tax. daa ñëw contre
doxi contre Modou Lo. dox sëriñ bu ne foog ne sëriñ mooy daan combat bi. mu ñëw ñu dóor ko mu daanu. lamb ji jeex. boo jógee foofu pour nga gëmatil sëriñ day xaw a jafe. day yéeme. la ilaha illallah ñëw na contre Sa Thiès. gis nga ko ñëw na combat waaye xam nga ne sëriñ jàpput kenn foofu. ñoom ñaar walaay dëgg la. dañoo bëre normal. mu daan ko. loolu tax ma ne la est-ce que dina ko jox ak xam 100% ni mu ko kii woon. waaw dëgg la waaye xanaa ni mu raafale waa Pikine bu ko xoolee noonu moom doxi la mu war a dox. ñu jàppalante ñëpp. Eumeu Sène mën na ci am ndam de. waaw. jërëjëf sëriñ Abdallah bëgg naa ñu wax ci wàllum bayre. bayre nit ñu bëree bëri yitteewoon nañ ko. bayre yi nga yor sap yoo xamante ne bii nit ñi xam nañ ci dara rawatina man mii di wax ak yow xam naa ne bayre yi macha allah am na solo lool. waaw jërëjëf Cissé waaw baax na bu dee yow moom yow ba nga xam ne yow yaa ma dekk micro ba pare. di ko nuñ ko waxati. loolu maa ciy seere. waaw di ko seere. wallaay mama sayidna illa bi ma alim na. waaw léegi nit lu muy seere na fekk mu xam ko. wallaay dëgg la. voilà li nga seere moom loo xam la loo wër la. yàlla xam na ne bayre dama lay jox ma ne la fii ak semaine. la ilaha illallah. balaa semaine fii ak sangu ko nii ak semaine balaa 15 jours. bu dee loo bëgg nit ñi dégg la dinañ la dégg. bu fekkee loo bëgg xaalis ngay wut di nga am xaalis. yàlla xam na ko man loolu laa lay wax fii ak semaine 15 jours moom du ko romb. samay garab du dem ay weer a weer naan la ay weeri nii. semaine déedéet mën na la nga gis boo commencé sangu tey suba. nga commencé gis résultat. bu soobee yàlla la ilaha illallah. waaw bayre yu saf daal mu ngi fi. yu saf. yàlla xam na ko sangu tey gis. def gis loolu waral def gis yàlla xam na sama kii dama la léegi boo ko defee léegi nga gis. jooni ñi la bañoon sax dañ la el di woo di wax ak yow yàlla xam na ko. la ilaha illallah. waaw jërëjëf sëriñ Abdallah borom xaas borom def gis sëriñ bi bëgg naa ñu waxtaan ci combat bi nga xamante ni war na dox ci diggante Zarko ak Sa Thiès. waaw combat bi samedi bii di ñëw la ñu war a def face to face ñoom ñaar. ñu ngi war a dem ci face to face Zarko Sa Thiès combat boobu Sa Thiès daanoon na ko Zarko ñëw jël ci revanche sëriñ Abdallah lan la gis ci combat boobu. waaw combat boobu de combat bu doy waar a ngi noonu nag. combat bu doy waar. waaye nag comme que combat ak seegut. am na yoo xam ne boo ko ci waxee it mën naa wëlbatiku. dëgg la. ndax lam moom kenn du ne maa ko xam maa ko mun li ma wax du deñ ba mukk. koy wax ku ne dof nga. wallaay dëgg la ndax xam-xam dañoo wute. te bokk da nga gis dara dem ba mu jeex ba mu agsi. am sëriñ bo xam lam def sarax mu soppale ko. mu tourné. waaw ndax avant ngay commencé émission bi nee naa la man gis naa Sa Thiès bu fekkee li ma gis deñut si diggante bi. mun naa mu daanaat kii Zarko. ndax dama gis benn affaire boo xam ne da koy saaru football la ma gis mu tiire bal mu dugg. looloo tax ma xalaat loola. nekkul ne damaa gis làmb ja nag mu ñëw rek jël ko daan ko noonu. mais day am mbër foo koy gis rek da nga xam ne lii victoire la. lii lay wundu ay bii victoire la waaw. yooyu da ciy am. waaw noonu laa ko gisee nag mais nekkul ne dama jëla gis ko mu yëkkati ko rek ne ko kàng. moo tax ma jàpp ne am naa ci yaakaar ne bu loola dañut. Sa Thiès mën na am victoire ci làmb ji de. dëgg la waaw bu loola dañut Sa Thiès mën na am victoire ci làmb ji. incha allah ndax yàlla yore lépp. dëgg la jërëjëf sëriñ Abdallah borom xaas borom def gis mais sëriñ bi dama bëgg ñu waxtaan ci feebar bu doy waar. koo xam ne mu ngi lëmbee jamono ji mooy fibrom. fibrom sonal na nit ñi jamono jii sëriñ Abdallah ne mën na faj fibrom. waaw feebar bu doy waar la nag boo xam ne bu yéeme la. bu sonal nit ñi. wallaay waaw fibron ndax day jël biir bi ba mu am ngelaw bu gisee foog ne dafa ëmb. fekk ëmbut fibron bi la docteur da koy opéré. mais ñun moom dañ lay jox garab mu seeyal ko. bu ko seeyalee incha allah ba mënut am doom da ngay mën a am doom. fibron bu nekkee sa doom sa biir pour nga am doom day xaw a jafe. mais ñun bu fekkee da ngaa bëgg a am doom ci ñu koy traité noonu di la jox garab. pour nga koy naan muy jeex. mën nañ laa traité waaleel nga am doom si diggante boobu bu fibro bi di commencé di wàññeeku rek nga gis nga ëmb yàlla xam na ko boo ëmbee diggante boobu balaa ngay pare fibro bi mën naa jeex da ngay am doom bu soobee yàlla. sëñ Abdallah ci wàllum am doom laa bëgg ñu dugg. bëri na ñu bëri ñu ngi ci seen néegi sëy di fa am na xar ñàkk a njaboot moom moo leen ko indee. sëriñ Abdallah ne ma loolu man maa ci aay maa ci teg tànk. képp koo xam ne yaa ngi askan na sa bopp amuk doom maa ci aay su ma la ñaanalee bu soobee suñu borom boo demee séq ak sa borom kër da nga ci jëlee ëmb. incha allah waaw loolu moom bu soobee yàlla ndax looy wax lu ne dañ ci jiital yàlla. ndax yàlla moom moo ñu sakk moo ñu yore moo ñuy def lépp. wallaay dëgg la lu ci amit coobare yàlla la rek. ndax nit yi damay gis yenn saa ay vidéo nit yi wax. da ngay wax ba pare bugg a fàtte yàlla. wallaay dëgg la te yàlla moom moo teg nit ci coobareem. gis naa ñu wax ne sànq si yow laa ko seetaane sax. mu ne
ku mën a ñëw fii ku mu mën a doon. boo defee ñun nga am mbootu ak yooyu. na ci boole. bu fekkee yaa ngi gis mbaax. waaw yaa ngi gis mbaax. waaw. xam nga am na jigéen ñoo xam ne juddu nañ te duñ gis mbaax. allahu akbar loolu xam-xam la. loolu xam-xam la sëñ Abdallah. waaw am na ñu juddu te duñ gis mbaax. billaahi wallaahi taala gis naa ko gisati ko. est-ce que ñooñu dinañ mën a am doom. déedéet du am doom fu muy amee doom. laa ilaha illallah. ku dul gis mbaax. te mbaax boobu foofu la sa régal di ubbeekoo. waaw pour sa kii bi nu mu ko waxati. pour nga mën a am doom. waaw. laa ilaha illallah. xamoon naa ko. moom foofu bu demee ba gis ba pare foofu ba fukki fan ak benn fukki fan ak ñaar foofu lay tëju. waaye fi fekkee yow doo gis loolu fan lay ñëwee. laa ilaha illallah. waaw kuy naan mën naa faj li rek. da ciy boole bu fekkee muy gis. baax ndax nit a ngi nii am 50 ans wala 45 ans. wala 40 ans te gisatut régal bu gisatut régal mënoo ko fexe ba mu ëmb. laa ilaaha illallaah. kuy ëmb ku ne day gis régal. te bu soobee yàlla daal bu fekkee loo xam ne judduwaale woo ko. yaa ngi gis régal di ñëw. defoo planique ba mu reer ci yaram yi. incha allah ñun moom buñ la si ñaanalee bu soobee yàlla 3 mois rek moom mooy sunu kii. ñetti weer kese. nga ëmb bu soobee bu si yàlla àndee. bu fekkee loolu ma wax yëpp yaa ngi ko yore. waaw bu soobee yàlla loolu moom fu wér peng boo ëmbut ñu delloo la sa xaalis. maanaam buñ ñëwee ñaari xaalis bi ñaari xaaj lañ koy def. nen la bii lii nga ñuy jox ba nga ëmb boo demee boo commencé ëmb ba moom am 2 mois. nga ñëw ñu defal la muslaay garanté la ëmb bi du yàqu bu soobee yàlla. te it dina juddu ak bakkan. te duñ la opéré. loolu moom mën nañ ko garanti. bu soobee yàlla may nañu loolu. dëgg la koy garanti. léegi bu ko defee nga door a mottali. nga door a mottali leneen lañ waxante woon. la desoon waaw bu fekkee nag fii ak 3 mois bi ëmb it. boo ñëwee ñu delloo la li nga fi bàyyi woon. waaw loolu daal noonu la ñuy liggéeyee. loolu leer na nañ ñi. macha allah jërëjëf sëriñ Abdallah borom xaas borom def gis. fi ma bëgg ñu jeexalee. mooy feebaru nerf sciatique. sëriñ bi feebaru nerf sciatique nit ñi di jóge koo fii ba France. ñii di dem ba Maroc ñii di dem ba Algérie ñii di dem ba Tunisie. ñii di dem ba États-Unis pour faju nerf sciatique. mu yàgg di dal suñuy at sportif yi nii. sëriñ Abdallah ne mën na faj nerf sciatique. sëriñ Abdallah xam-xam boobu di faj nerf sciatique fan la ko sëriñ Abdallah jëlee. sëriñ Abdallah de lu muy wax man sama bopp man dama amoon nerf sciatique. man sama bopp laa ko fajal. da ngaa amoon nerf sciatique. waaw yàlla xam na ko. laa ilaaha illallaah kon faj ci sa bopp nga ko commencé. man toog naa am 2 weer ba 3 weer mënuma dox lu toll nii ak buntu kër gi. laa ilaaha illallaah toog nii sax mënuma ko li ma toog nii. yàlla xam sama fii nii mën a laal fii. Allahu akbar. nerf sciatique laa amoon dem docteur mu wax ma naan ma sa yax yi fa nox ci ginnaaw lu ñu wax ko. laa ilaaha bu dee illallaah loolu rek alhamdulilah yàlla xam na ko. man maa ko fajal sama bopp. boobu nag am na lu ma gëstu woon xam ko. laa ilaaha illallaah sama benn sëriñ yokkaat ma beneen xam-xam ma boole ko yëpp. gis résultat. bi ma commencé naan nii xooj ko rek naan yi ma togg ko teg ko nii ndox di ko naan. garab bi benn wexu ci. waaye yàlla xam na ko day suude neer yi. laa ilaaha illallaah nerf sciatique day koy suude. nerf sciatique day jàpp wet bi jàpp tànk bu ma day tàng. day mel ni luy fekku boo tëddee sax nii lay def day fekku. dëgg la yàlla xam na ko. waaye ku ko am ku ne buñ jëflante ba fajal la ko bu soobee yàlla. laa ilaaha illallaah nekkut nag itam ma wax lu gaaw. nekkut ne semaine lay faju. wala 15 jours wala 1 mois. dëgg la bu dee dafa nim la dalee dafa xaw a yàgg. dana xaw a yàgg dana dem ay 2 mois wala 3 mois mu door a faju. neer bi. balaa ma ko suude. traitement daal lay laaj. waaw traitement lay laaj. day wax li nga xam ne moom mooy dëgg la li xaq wala xukaana muran. voilà man noonu lay mel. dëgg la wax li nga xam ne moom laa xam. moom lay def. dëgg la waaw. képp koo xam ne yor nga nerf sciatique daal bu toppee traitement bi nga koy digal dina wér. incha allah. bu soobee yàlla de buñ ko joxee. premier traitement bi mu naan ko. balaa deuxième bi dana ñëw ni ma alhamdulilah li ma gis moom géej naa ko gis. waaw nga joxaat ko noonu. xam naa ba 3 yi daal bu ko jëlee. dina la ne maa ngi dox maa ngi def leen bu ma mëntoon sport it dina la maa ngi def sport. ndax lombeer yi ñooy feebar lombeer yi ci ginnaaw. waaw ñooy feebul bu ñu feebulee rek dootoo mën a def dara. Allahu akbar. waaw. jërëjëf sëriñ Abdallah borom xaas borom def gis mu ngi noonu numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci écran bi képp koo xamante ne bi yittewoo nga seet gu wér gu wóor musluwaay bayre pour wàllum place kaaraange place ndax jamono ji wóoratut yàqante yi bëri na sëriñ bi. waaw ak feebaru tànk yu métti sax. tànk yu métti mu ngi noonu feebaru tànk yu métti ay ndigg yu ruux feebaru mag. impuissance sexuelle. képp koo xamante ni bëgg nga am njaboot
jokkool ak Serigne Abdallah numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché mooy 77 506 35 18 wala 76 878 85 13 ñaari numéro yooyu nga joxe jotee Serigne Abdallah boo ko woowee jotoo ko bàyyil ko message vocal incha allah bu pare dina ton Serigne bi ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi rek waxtaan wi gàtt na waaye neex na am na solo. jërëjëf waa Actu People ñoo ngi leen di siyaare bu baax alhamdulilah di leen ñaanal gudd fan ak wër amiin yaa rabbal aalamiin di ñaanal xalifa général yëpp amiin yal na leen yàlla defal jàmm amiin yaa rabbal aalamiin ñaanal waa ñi jiite réew mi amiin yàlla defal leen jàmm ak salaam ndax bu ñu amee jàmm rek ñun ñëpp ñu am jàmm yàlla def ci réew mi xeewal bu sax dak amiin yaa rabbal aalamiin yàlla musal ñu seytaane musal ñu ci yàqu-yàqu la yàlla na bu ñu deewam ndaw amiin yaa rabbal yàlla na bu ñu yàqu yàlla na bu ñu yàqule amiin yàlla na yàlla def jàmm ak xeewal amiin yaa rabbal waaw ñoo ngi leen di gërëm baax yéen waa Actu People jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen doon ñu bàyyi xel ci Actu People mbokki réew mi ak mbokki bitim réew woy leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu jaa ngeen jëf ñu dellu si waat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع